أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk taalibe yi ci jotaay bi yëpp maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di tàmbale ci siyaar bi sunu gan gu baax googi nga xam ne moom ngeen nekkal muy sëñ Abdul Baax yi di siyaar itam sëñ Moor Njaay mii jëwriñ ñi dayra bi di siyaar itam Baay Moodu Njaay ak sëñ Mbàkke Mbay waaye di jaarale nuyoo bi itam ci sunu wëllëre bi nga xam ne moo nekk foofu muy sëñ Babacar Gueye nga xam ne jataay bi ci moom la jaare ci moom la sababo mën naa ne kon noo ngi leen di siyaar bu baax di siyaar waa daayira bi yëpp insha allahu taala kon nu tàbb ci waxtaan wi xanaa asalaamaaleykum sëñ Birahim maaleykum salaam wa rahmatulah. yéen a ngi may dégg ñu ngi lay dégg. waaw leer. mën nañoo tàbb ci waxtaan wi kon waaw bisimilah. waaw kon noo ngi leen di siyaar bu baax ginnaaw loolu itam noo ngi sant yàlla di ñaan mu boole nu nangu nu ñëpp te gën noo xiir ci lay maye ngërëmam ci daraja sëriñ bi ginnaaw loolu sëñ Babacar damaa waxoon ne waxtaan wi la war day jëm ci xaq yi ñaari way dencante nag niñ ko xamee noonu ñëpp rek sëy day loo xam ni luy dox la ci diggante góor ak jigéen di loo xam ni sunu boroom moo ko yoonal ngir góor ak jigéen mën a ànd ci sëy ba kenn ku ne ni la yàlla bindee li nga xam ne mënoo koo ñàkk sa moroom di la mottali ci wet googee waaye ci biir ànd boobu nag mu am nu ko suñu boroom nose am ay xaq yoo xam ne dafa war góor gi ak xaq yoo xam ne dafa war jigéen ji ci wet gi itam mu am ay wërteef yoo xam ne dafa war góor gi ak yoo xam ne dafa war jigéen ji li nga xam ne nag mooy jubluwaayu ànd ci sëy moom du dara lu may gën a sàmm desug doomu aadama yi ci kaw suuf loolu ci lislaam mën nañ ne mooy jubluwaay bi ci gën a rëy di loo xam nit mën nañ ne cosaan li mooy dañ koo sopp ci kenn ku ne te it mooy sunna si yonente ya alayhimu salaam ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom wax na kon ci alquranul karim ne ko yaa ayuha nabiyu inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahun am na fa wax ne wa laqad arsalna rusulan min qablik wa jaalna lahum azwaja wa durriya bismillah yéen a ngi dégg mi ngi leer sëñ Birahim bisimilah asalaamaaleykum. waaw sëñ Ba mi leeratut. waaw dafa suufe de dafa suufe. daa suufe kon ba dama sopp bismillah sëñ mi ngi baax waaw maa ngi doon wax ne sëy moom day loo xam ne day dox ci diggante góor ak jigéen am itam nu ko suñ borom yoonale ak lum ci santaane ak nuñ ci war a doxe njëlbeen gi ñoo xam ne sëy moom du day loo xam ne cosaan li lu ñu sopp la ci góor gu ne ak jigéen ju ne teew nag am nay teqale léeg-léeg mu war léeg-léeg mu yem ci dagan rek léeg-léeg ñu sopp ko léeg-léeg nag mu xaraam sax nag léeg-léeg mu war ci doomu adama ji waaye cosaan li moom dañuy wax ne lu ñu soppale ci doomu adama ju ne
mooy sunna si itam yónente yi alayhimu salaam suñu borom wax ne wa laqad arsalna rusula min qablik wa jaalna lahumu azwajan wa durriyatan nga xam ne yónente ya ñoom ñëpp ñoo amoon i soxna yónente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom wax ko ne ya ayyuha nabiyu inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna wax itam mboolem jullit ñëpp ci alxuraan ne fankixu ma taaba lakum min annisa kon sëy day loo xam ni cosaan li moom mën nañ ne lu ñu sopp la teew nag ni ma ko waxee léegi yonente bi moom daana ci ñaax mbooloom itam ak jullit ñi am na ñett ñu mas a ñëw ci yonente bi ñoo xam ni dañoo gëstu ba xam ni su yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon jaamu yàlla ñoom nag loola xëy na néew ci ñoom kenn ku ne am loo ne man dinaa koy def mooy am ku ne wax ne man dootuma amati soxna waaw ndax bëgg a mucc ëllëg keneen ki ne guddi yëpp dama koy fanaane di julli keneen ki ne man dootuma dog koor loolee nag ba ko rasulullahi sallallahu alayhi wasallam déggee da leen caa génne wax ne na ngeen xam ne man de moom kenn mënu maa weesu loolu mooy maanaam wax ja yonente bi kenn mënu ko weesu mooy ngën ji mindeef waaye dajaa teg na lakinni asuumu wa uftir wa usalli wa arqud wa atazawwaju nisaa fa man raxiba an sunnati fa laysa minni mooy dinaa woor waaye nag léeg-léeg ma dog dinaay julli waaye léeg-léeg it ma nelaw ci guddi gi ne itam damay wut soxna itam ne loolu nag mooy sama sunna képp koo xam ni maanaam sama sunna soosee sib nga ko na nga xam ne bokkoo ci man maanaam bokkoo ci diini ji bokkoo ci man loolu kon ak yeneen yi koy tegtale rek lu mel ne yonent bi wax na bis ne képp koo xam ne dem na ba xelam ne ci mbirum soxna moo xam góor la bu dee jigéen xelam ne ci mbirum góor kookee nee na bu dee góor na wuti soxna bu fekkee mënta am soxna nag mu bari lu muy woor ndax dana tënk ay bànneexam ba du ko yóbbu ci lu naqar yàlla loolu ak tegtal yi mel noonu loolu moo tax borom xam-xam yi dëppoo ci ne moom lu ñu sopp la teewul nag am na teqale ni ma ko waxee léegi ndax léeg-léeg mu war nga xam du mën a ñàkk fi mu ne ci jaam bi loolu mooy bu fekkee dem na ba ragal la tàbbi ci njaaloo te mën a am soxna itam am lu mu ko mën a yore loolu boo day war ci moom mu wuti soxna moom léeg-léeg mu xaraam ci nit ki mooy bu fekkee ne tey bu yoree soxna moom góor gi mën nay lor jigéen ji wala jigéen ji di lor góor gi wala góor gi amut lu mu ko dundale wala la mu koy dundale maanaam alal ju lewut la wala mënta séq ak moom dara te rëgalul njaalo itam ci boppam ku mel noonu kooku moom dañ ko wax ne bañ a am soxna moo gën ci moom kooku am soxna mën naa àgg ci xaram ci moom léeg-léeg mu dagan képp nag mooy koo xam ne tey ci misaal mënta am doom te yëgul maanaam bànneex ci wala yëg-yëg maanaam ci wàllu jigéen moo xam góor la wala jigéen mu ne ku màggat ba nga xam ne ay bànneexam moom giim na nga xam ne day amatul dara lu mu yëg ci wet googu wala ku tawat am ak wéradi ku tax maanaam amut len lu mu yëg ci mbirum jigéen bu dee góor bu dee jigéen yi mbirum góor kookee moom ba day dagan ci moom rek mooy bu ko neexee def bu ko neexee bàyyi fi ñu koy sibe nag mooy koo xam ni moom yëgut maanaam gennuk jeng wala gennuk bëgg-bëgg ci mbirum jigéen bu dee góor wala mbirum góor bu dee jigéen te itam yaakaarut ne itam mën naa am doom ngir ay wéradi yu ko def wala yu dem noonu te itam maanaam mi ngi def ci jaamu yàlla loo xam ne bu amoon soxna mën na ko yàqal kooku ba dañ koy sib ci moom rek ni ñu ko waxee nag ci góor noonu dañ ko wax ci jigéen it maanaam juróomi xaalu yëpp day am ci moom léeg-léeg mu war ci moom waaw mooy bu fekkee ne ragal naa tàbbi ci njaalo te bu àndeek borom kër bu amee borom kër dina mën a sàmm xaq yi dox diggam ak moom
waa kooku moom day war ci moom mu wuti maanaam mu wuti maanaam mën naa bañ a wuti sax waaye bu gisee ku mën a àndal mu ànd ak moom. léeg-léeg mu xaraam ci moom mooy bu fekkee rëgalul njaalo te xam na ne dégg nga maanaam bu àndeek borom kër mën naa bañ a matali xàq yi nga xam ne moo dox digg ak moom loolu ba moom mu bañ caa dugg mu gën ak yéen demee kon loolu mooy jëmmi ànd bi góor ñi ànd ci wàllu sëy ak jigéen muy lu am solo loo xam ni mooy tax doomu aadama yi mën a des di wéy ci kaw suuf di fi nekk kuutaal suñu borom di jëmmal maanaam bëgg ko suñu borom ndax suñu borom am na lu tax mu bind doomu aadama yi ak lu tax mu sàkk leen ak lu tax mu indi leen fii ci kaw suuf loolee nag buñ doonul woon ànd ci ay sëy loolee du mën a sotti mi ngoog kon loolu moo ci jiitu bu dee nag xàq yi nga xam ne moo dox ci diggante góor ak jigéen moom ju ànd ci sëy loolu mën nañ ko tënk ci ñetti xeet xàq yi nga war góor gi ak yi nga xam ne jigéen képp la war maanaam yi nga xam ne góor rekk la war ak yi nga xam ne jigéen rekk la war ak yi nga xam ne góor ak jigéen ñoom ñaar ñëpp la war a ndoo ñetti xeeti xàq yooyu moo am ñu njëkki kon yi nga xam ne moom maanaam góor rekk la war ci xeeti xàq yooyu waaw xaq yi nga xam ne wala boog ñu njëkk sax yi nga xam ne jigéen la war mu ameel ko borom këram yooyu moo war a jiitu xëy na loolu nag la ca jiitu mooy ñaari way dencante yi maanaam suñu borom xam nga dafa am lu mu nosee mbir yi maanaam góor ak jigéen ñoo yem fa yàlla ba tax na amut gënante ci wàllu googu waaye nag bu ñëwee ci biir kër gi bu ñu àndee ci sëy moom dafa am na ko suñu borom nosee am loo xam ni góor ni ko yàlla bindee loolee la gën a man muy yëngu ak sonn ngir wut luñ mën a dunde ci kër gi loolu moom góor a ci gën a moo ko gën a man ndax ni ko yàlla bindee donte jigéen it mën na yëngu di liggéey waaye la góor mën a liggéey dëgg-dëgg xam nga jigéen du ko man léeg du ci mën a àgg bu dul nag ay seete xëy na léeg-léeg nag mu am loo xam leen lu ne am nag seete moo tax nag suñu borom dénk ko wet googu mooy moo war a dundal njaboot gi war a dundal soxna si ak mboolem ak njabootam nga xam ne loolu moom da ko war jëmmi soxna si nag moom it am na wet goo xam ni moom la gën a mane mooy toppatoo xale yi ak yar leen ak dimbali leen ci seenu ndaw ak liggéeyu kër gi loolu itam suñu borom lislaam rek mën nañ ne noose ni mu nosee da ko féetale soxna si teewul nag kilifteefu kër gi nag ak ànd bi mu jox ko góor nga xam ne mooy doon kilifa gi ndax ànd bu ne faaw mu am ku jiitu ak ku doon kilifa ga waaye kilifteefu googu jubluñ ci nag ne moom lu ko neex rek def lu ko neex rek dogal loolu jubluñ ci lu mel noonu li ci jublu mooy moo jiite rek kër gi ak soxna si itam suñ borom sant ko mu topp ci ginnaaw góor gi waaw kon loolu mooy gàtt rek moo tax kon xàq yi nga xam ne moom la soxna su ne ameel borom këram la ca jiitu mooy topp ko li feeg génnut maanaam bëgg suñ borom maanaam desu topp nit ci lu naqar yàlla moom wa bil maasi la tuti maxluqa loolu la sëñ mag booxoon mooy yàlla kenn du ci topp nit waaye li feeg ñi ngi ànd ci njekk ak teraanga mu jiital ko def ko kilifaam dégg nga di ko topp ci ay ndigalam di moytu itam ay tereem ak yu bari yoo xam ni xëy na du ak bëggam loolu nag moom lañu tudde xiwaama
qiwaama mooy kilifteef googee moom la aaya ba junj ci ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaai bima faddala allahu baadahum ala baadin wa bima anfaqu min amwalihim dégg nga am na feneen fu wax ne walahunna mithlu alladi alayhinna bilmaarufi wa lirrijali alayhinna daraja boobu mooy qiwaama bi mooy kilifteef gi rek dégg nga kon jëmmi nag soxna si moom li ko njëkk a war ci borom këram nga xam ne xaq la mooy mu topp ko dégg nga waaye nag topp gi bu mu nekk ci ak mooy yàlla wala du naqar yàlla wala ci xotti war mooy suñu borom tabaraka wa taala moom ne suñu borom wax ne fa in ataanakum fala tabghu alayhinna sabila yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas nañ koo laaj jën jigéen moo gën ci jigéen ñi mu ne jigéen joo xam ni boo ko xoolee maanaam bu ko borom këram xoolee yëg mbégte ak xel mu dal ci moom waaye itam jigéen joo xam ne day topp ndigalul borom këram léegi nag topp googu nag waxuñu topp mutlaq rek moo am ci lu góor gi wax rek nga topp ko ca waaye dafa am yoo xam ni moo tax ñuy wax la ci jiitu mooy saa yu ko yittewoo ci bëgg a wéet ak moom loolee mu fekk si ko ci loole loolu moom ci lislaam day loo xam ne suñu borom da ko diisal wax ne soxna saa yu ko borom këram yittewoo bëgg a wéet ak moom mu bañ nee na kookee moom na xam ne malayka yi yépp dañuy maase di ko rëbb ba keroog bët di set kon topp ko ci saa yu ko yittewoo moom góor gi ci wet googu mu ànd ci ak moom loolu yi moo ci jiitu ci topp gi ñaareel bi mooy ci wàllu yar xale yi suñ borom da koo teg responsabilité boobu da koo teg ci loxal borom kër léegi nag yoon wa muy jaar ba yar leen loolu itam waru ca juyoog borom këram moom soxna si maanaam da ko war a topp ci anam gam ko bëgg a yaree bu dul anam goo xam ne moom day goo xam ne baaxul wala yéen demee rek waaye bu dee anam goo xam ne lu baax la leen bëggal te waajur moom lu baax lañ lay bëggal ay ak njabootam loolu it da ko caa war a topp moom la yonent bi wax ne wa rajulu raain ala ahli baytihi wa huwa masulun an raiyatihi ci wàllu gi itam bu fekkoon ne daa bëgg mu ñëw dëkk ak moom maanaam borom kër bu amee soxna sañ na ne kon na ñëw dëkk ak moom borom kër bi loolu itam da ko caa war a topp waaw fa mu dëkk daal sañ na wax ko ne dama bëgg nga ñëw fii ci man te ba da ko caa war a topp bu demoon ba tuxoo fa itam dem ci beneen bërëb ba tey foofu yi sañ na ko tuxal mu dem fa borom këram ne maanaam ngir nekk ak borom kër bi fa mu dëkk moom borom kër gi ak fa mu ne loolu ba tey bokk na ci lim ko war a topp moom suñu borom moom la junj mas na ko dégg ci ne wax ne askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum waqarna fii buyutikunna waaw wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyati loole fi ne bu fekkoon soxna si moom nanguwul a fekki borom këram loolu dañ koy jàppee li ñuy wax nusoos nag lu xaw a dis la loo xam ne am na àtte yoo xam danañ ci ñëw ci kanam bu soobee yàlla moo dañ jàpp ne dafa génn ak topp fi ne waa lu bari lu waroon borom kër gi waa da koy wàcc waaw waaye nag bu fekkoon tey borom kër bi daa tukki bëgg nag réew moom tukki soxnaam ñëw fa loolu moom am na sart yuñ ci teg mooy na fekk mu joxoon ko ak canam ba mat sëkk na fekk itam maanaam mu am sécurité fam ne ak góor gi itam bu ñu wéetee ci àll ba itam loola mu doon loo xam ne lu wóor lay doon ci jigéen ji bërëb ba wóor góor gi itam ñu wóolu ko ci ne xëy na du ko lor foofee mu ne te it moom soxna si it mu mën a jokkoog ay mbokkam fu mën a ne rek ak borom këram loolu bu ci dajee boo mën na koo fekk ci tukki ba waaw bu fekkee benn sart nag ci moom dañ na ci rek bu soxna si nangu la fekk borom këram deesu ko jàppe dañuy wax nusoos mooy génn ak topp ak foñ borom këram ak yu demee noonu nga xam ne dañ ko wax ay atteem ci kanam bu soobee yàlla kon loolu ba tey ci bokk na ci lim ko war a topp bokk na ci itam li nga xam ne bu ñu waxee
mu topp borom këram bokk na ci liñ jublu itam mooy jëmmi liggéeyu kër gi waaw mooy toggal ko ak fóotal ko ak yu ne demee noonu maanaam waaye nag loolu borom këram ci la ko war lu mel ne toggal ko wala baleel ko wala fóotal ko wala may ko ndox mu naan yooyu moom ci borom këram la ko war waaye ay borom këram bu amoon gan rek fi ne loolu ba du doon loo xam dafa war soxna si teewul nag loolu def gi mu koy def moom loola moom moo gën a rafetal ànd bi moo gën loolu kon bu ñu waxee nag jigéen wala soxna topp borom këram yu mel nii lañ ci jublu bunt yi moo tax ñuy wax waaw teewul nag borom xam-xam yi dinañ wax ne maanaam soxna si dee su ko forcé maanaam dee su ko forcé ci liggéey boobu am na ci loo xam ne mun cee ñàkk moom mu war koo taxawe ci diggam ak borom këram waaye dee su ko forcé ci liggéeyloo ko rawatina nag bëgg koo liggéeyloo ci lu génn kër gi ci am njaay wala bitig wala commerce wala yu demee loolu moom ba du lu ko war waaw ba tey itam bu ko borom këram ma ne mën na ko wutal ku koy jàppale ci liggéeyu kër gi loolu it mën naa ne teewul nag bokk na ci jikko yi gën a rafet nga xam ne tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom noonu la daa doxee mooy biir këram bu fa masaane day jàppale soxna si ci liggéeyu kër gi loolu ba tey taamu nañ ko ci borom kër mooy soxna si mu bañ ko bàyyi rek liggéey bi bu fekkee rawatina muy liggéey bu bari mu di ko ci jàppale wala mu wutal ko ko jàppale waaw Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni ma ko waxee mooy ngën ci mbindéef te am na yoo xam ne moom moo ko daa defal boppam rawatina yi am ci yi aju ci liggéey yi aju ci jëmmi boppam lu mel ne defar ay dàllam ak defaraat ay yéreem ak waajal bërëb bi jàppukaay yeeg yooyu noonu loolu dawul nangu sax soxna yi wutu ko ci waaw yéen soxna Aysa loolu la wax nee na bu ma saa ñëw ci kër gi day mel ne kenn ci waa kër gi rek yafli thawbahu wa yaxlibu shaatahu wa yaxdimu nafsahu maanaam li muy soxlaal boppam moo koy defal boppam ci mbiri boppam waaw loolu it ma kon ci la borom kër bu ne war a roy ci diggam ak soxnaam waaw ba tey bokk na ci bu ñu waxee ni borom maanaam soxna daa war a topp ndigalul borom këram bokk na ci liñ ci jublu itam mooy li nga xam ne ay xàqam la nga xam ne góor gi moom da ko moom ci soxna si da ko cee am loolee mu topp ko ca na mu ko bëggee mooy ci misaal bu fekkee borom këram daa bëgg mu waaj ak solu col gu jekk ak defar jëmmam ba mu gën a taaru wala yu ñu demee noonu loolu fekkee borom këram da ko bëgg ci loo xam ne du àgg ci lu àggul ci ak mooy yàlla nag wala loo xam ne yàlla aaye loolu boobu moom da ko ca war a topp bu fekkee borom këram dafa am xet yoo xam ne ci misaal neexu ko xeetu soble wala yu demee noonu loolu ba tey da ko war a topp ci moytu xeet yu mel noonu ba tey bu fekkee borom këram daa bëggul soxna suy liggéey bu metti ndax loolu mën naa yàq aw yaram wala yu demee noonu loolu ba tey yu mel noonu mën na ko caa topp kon loolu ba tey ci lim koy topp bu ñu waxee topp borom soxna ci borom kër loolu lañ ci jublu ba tey da ko war a topp itam ci ndigali yàlla yi maanaam julli ak woor ak asaka yooyu nga xam ne yàlla ko digle borom kër bu ne war na koy fàttali soxnaam te soxna si itam da ko war a topp ci loolu rawatina itam xam ni ñuy sangoo janaba ak ni ñuy jàppe ak ni ñuy muuroo col goo xam ne day dëppook colu gisuñ borom bëgg jullit bu jigéen di ko sol loolu lépp soxna si war na ci xiirtal maanaam borom kër bi war na ci xiirtal soxnaam te soxna si da ko war a topp ci loolu ndax ëllëg suñu borom tabaaraka wa taala suñu borom di laaj borom kër yépp nañ àndi woon ak seeni soxna ndax fegaloon nañ leen sawara ndax dox nañ seen diggante te tabbi sawara suñu borom moo leen diggal ne qu anfusakum wa ahlikum naaran kon loolu it borom kër bu ne da ko war di digle mooy ndigali yàlla yi di ko fàttali
soxnaam ak njabootam gépp rek waaye soxna si da ko ca war di topp waaw ndax borom kër gi mooy sàmm kër gi kullukum raain wa kullukum masulun an raiyatihi la yonente bi waxoon fal imaamu alladi ala annaasi raain wa huwa masulun an raiyatihi wa rajulu raain ala ahli baytihi wa huwa masulun an raiyatihi muy dem rek kon bu ñu waxee jigéen topp borom këram loolu lañ jublu àgg na sax ci fi mu ne koori ngàtte nga yi nga xam ne du la war loolu bala ko soxna see def daa war a tàggu borom këram waaw bam jox ko ca ndigal ndax dañuy bañ mu soxla ko ci bërëb ba ci bis ba war a deme noonu waaw boo xamee ne nag moom bu ko defee du ko naqari loolu mën na koo jëkkee def waaye bu ko fekkoon borom kër bi rek koo aaye bu waa moom du ko sañ nekk noonu aj goo xam ni itam aju coobarewu la nga xam ne bokkut ak aju farata gi koor gi itam liñ jiwlu mooy koor goo xam ne du farata bokkut ak fay gi itam li ko war ci ramadan mu war ko fay loolu ba tey waxuñu ko waaye li mooy coobare bis yi nga xam ne ñu ko coobare di ko woor noonu da ngir yàlla waaw loolu yonente bi moo ko waxoon sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa tasuumu almaratu wa ba'luha shahidun illa bi iznihi gayra ramadana maanaam lu dul weeru koor ak koor yi nga xam ne suñu waroon ko farataal ci moom loola moom bu ko dee def da caa war a am ndigalam waaw bokk na ci kon loolu mooy wàllu topp gi mooy xàq ji nga xam ne moo jiitu jigéen ju ne amel ko borom këram ñaareelu xàq jooju nag mooy fegu dafa war a fegu ci boppam lépp luy indi sikk ak ñaaw njort ci moom mu fexe ba moytu loolee daw loolee fexe ba sàmm ak fegoom ak li ñuy wax sharafam ba ab deram dara bañ koo xajamal dara bañ koo ñaawal waaye du yem ci deram waaye dara borom këram itam noonu loolu ba tey mën nañ wax nañ ne bokk na ci xaq yi nga xam ne jigéen ju ne amel na ko borom këram mooy mu sàmm ko sàmmale ko boppam waaw ndax lépp lu ñaaw ci derub soxna day taas ca derub borom kër ga waaw moo tax kon loolu boo gisee yu bari yu lislaam yoonal lu lii tax xaq ji tax mooy boo gisee bëgguñu jigéen di waaj ak di defaru ak di col ak mel woo xam ni ak waajtaay la di ko wan keneen ku muy borom këram wala yubdina zinatahunna illa li buulatihinna maanaam waajtaay wi ñuy waaj seen borom kër rek lañ ko war a wan aw abaihinna aw abai buulatihinna ak ñi nga xam ne dañ leen a xaram nga xam ne mënuñoo jëlante ak ñoom seeni waajur rek seeni mbokk yi leen gën a jege fala taxda'na bil qawli fa yatma'a alladi fi qalbihi marad loolu suñu borom wax mooy ci wax sax bul wax waxin bu wërta wax waxin woo xam ni keneen da cay sukkandiku ba am lu mu xemem ci moom wala am lu muy bëgg ci moom bu dee wax ak keneen wax ju wér te dëgër te dëggu rek la war a wax bu demee nag ba nekk borom këram moom loolu lépp waajtaay weeg yooyu yëpp moom mu di ko def ngir borom këram kese loolu li tax ñu yoonal ko mooy ñaareelu xàq ji mooy soxna su ne dañuy bëgg mu fekk boppam waaw fekk ab deram sàmm ab deram sàmm derub njaboot ga ko yàlla boole waaw loolu moo tax ñuy bëgg sax duñ bëgg maanaam ñuy bëgg mu sol col gu yiw ba nga xam ne keneen du am ci moom yitte keneen du mën a jaar fenn ba jëflanteeg moom ci gennaanam loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ daa bokk ci màndarga yi mujjug jamono soxna yoo xam ne dañuy sol ba noppi rafale loolu moom àgg nañ ci nisaun kaasiyaatun aariyaatun mumilaatun mailaatun ruusuhunna ka asnimati lbuxli lmaila laa yadxulna aljannata wala yajidna riixaha wa inna riixaha la yujadu min masirati kada wa kada yonte bi wax ne ca bokk na ci màndarga yi mujjug jamono ndax dana ñii xew maanaam gisuma leen te ñoom niti sawara lañ ñoom njëkk a wax nag mooy ñoo xam ne dañu yor ay yar di duma nit ñi ñaareel bi mooy soxna yoo xam ne dañuy solu ba noppi rafale di jengal xoli nit ñi ak nuñ leen jàngale ak nuñ leen wëlbatee ak nuñ leen
dugale ci lu naqar yàlla seen bopp yi dañ cay def loo xam day mel ne jigéenu gileem nee na ñooñu duñ tàbbi àjjana mukk xeetu àjjana sax du leen xeeñ wala iyaazu billahi taala waaw ndax xam nga yonente bi dara wax ne bët day njaaloo ci fi ne bu tegoo ci loo xam ni waru koo gis rek ci jigéen loolu boobu mooy njaalo ga waaw moo tax fi ne soxna soo xam ne dafa xeeñ loj ko lañ boo xam ne xëy na dafa foor bu mën a bàyyiloo ñam romb xel loolu dañ ko koy aaye dañ ko jàppee itam njaalo ci moom loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax moo tax ñu digle maanaam damm ab gis qul lil muminina yaxuddu min absaarihim ak li mu wax ne wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna bokk na ci itam li tax ñu yoonal ñaareelu xaq ji nga xam ne dafa war jigéen ji mu fekk boppam maanaam loolu bokk na ci fi muy feeñ mooy ak li koy man li tax mu dog mu jëfe ko bu wér-wér wax naa ci benn bi ci jiitu te mooy maanaam mu bañ a waaj ngir keneen ku may borom këram ñaareel ba Mbacke bismillah Mbacke ñu ngi mel ni baat bi daa xaw a suufee. daa suufee bismillah yaa ngi dégg. waaw léegi ñu dégg nii baax. waaw mu gën ko dégg waaw ñaareel bi boo gisee kon maa ngi woon kon ci xaqi ñaareel yi nga xam ne moo war soxna su ne ci borom këram te loolu mooy mu fekk boppam loolu nag na mu koy defee mooy bu mu waaj ngir keneen ku may borom këram ab taaram ak na ko yàlla bindee ak loolu lépp daal lu mu ko woon keneen ku may borom këram ñaareel bi nag mooy këram it kër borom këram bu mu fa dugal kenn koo xam ni maanaam ab jàmbur la rawatina boo xam ne neexul borom këram waaw loolu it yonente bi da wax ne moom ci li war soxna su ne la bokk walakum alayhinna an laa yutina furushakum ahadan takrahunahu kon loolu mooy ñaareelu xaq ji nga xam ne moo war soxna su ne ci borom këram ñetteel bi nag mooy mu nàmpalal ko doomam maanaam bu amee doom soxna si moo ko war a nàmpal te nàmpal ga muy nàmpal doom ji ak xale yi ak nam leen di saytoo loolu du ci laaj ak pay te dara waru ci maanaam amul leen luñ ko ci jox loolu da ko war moom la suñ borom juñ ci wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni ñeenteel bi ci xaq yi nga xam ne moo war soxna su ne ci borom këram mooy mu jëflanteeg mbokki borom këram jëflante bu rafet waaw mu fexe ba rafetal ni muy jëflantee di gëm ak njaboot ga nga xam ne fa lay sëy ci waajuru borom këram wala mbokkam yekku gën a jege ndax jokk ki mu leen di jokk dafa bokk ci dundin wu rafet bi mu war a ànd ak borom këram juróomeel bi mooy doom ji nag moom ci baayam lañ koy askan waaw loolu ba tey ci lislaam noonu la ko tërale mooy sëy boo xasee am moom ba doom sos ca doom joojee bu juddoo dañ koy askan ci baayam ci wàllu diine ak ci wàllu askan waaw tey ci misaal bu fekkee ne nit ki daa yor soxna soo xam ne du ab jullit nga xam ne ab nasraaniya la wala yahudiya maanaam ci diine chrétianisme la ne wala yu demee noonu kooku loolu lislaam ma daganal na ko ci ak anam waaye bu ca doom feeñee doom ja dañuy jàpp ne ab jullit la loolu lañ jublu ci wàllu ci wet kooku nga xam ne tey ba doom yi duñ doon seeni waajur ndax seen waajur du ab jullit te jullit ak ku dul jullit duñ doonante ñoom ñaar ci wàllu askan noonu la demee loolu kon mooy gàttalu xaq yi nga xam ne moo war soxna su ne ci borom këram bu dee nag góor gi itam xaq yi nga xam ne moom la ameel soxnaam yooyu it ba tey yéema wax ne daanaka xaw naa ko tënk ci juróom la daanaka góor gi itam am na ci gàttal juróomi xaq yoo xam ne amel na ko borom maanaam soxnaam waaw am na nag ñu koy lim ba mu ëpp lii waaye boo seetloo yi ma lim nii da ci am yoo xam ni daa am ca dugaat am ñu koy jàppee
xàq waaye tënk bi mooy juróom yooyu ma wax rek bu dee borom kër bi kon lim ameel soxnaam ci xàq la ci jiitu mooy jox ko ak can googu yi daa mënta ñàkk moom bu ñuy fas sëy bi can gi war na ko mu war koo jox soxna si can nag ñenn ñu ne xëy na ak lañ ca dëppoo am na lu ñuy wax maanaam gën jaa néewi can waaye nag gën jaa bari can moom loolu moom tënkuñu ko gën jaa néewi can nag mooy li ñuy wax rubu dinaar moom lañ tënk fa Tuuba ci ay juróomi junni ak ñaari téeméer wala deme noonu xëy na mu ëpp ko bu ma juumut sorut foofu teewul nag lam koy mayaat lee moom mooy gën jaa néewi can mooy li gën a tuuti ci ak can nga xam ne mënta ñàkk moom nga xam ne kenn sañ te joxe lu ko gën a néew waaye gën jaa bari nag loolu moom tënkuñu ko can googi jox gi ko góor gi jox jigéen gi loolu mën la ñàkk ñaareel bi mooy di ko dundal dundal go nag dafa làmboo ñetti mbir mooy jox ko mu lekk ak maanaam leel ko mooy jox ko mu lekk ak naan ak yu ni demee ak wodd ko ak dëkkal ko bu ko kattan mayee itam mu wutal ko ku koy jàppale ci liggéey bi ak jumtukaay yi nga xam ne moom lay liggéeyee itam ci kër yi mooy yi ñuy setaleeg yi ñuy raxaseeg yi ñuy fóoteeg yooyu yëpp maanaam ci nafaqa bi lay doon mooy li ñuy wax nafaqa mooy dépense bi waaw suñ borom waxoon na ne wa ala al mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil maarufi waaw kon loolu it góor gi la war ñett yooyu mënoon nañ cee taxaw waaye damay ragal mu jëlal nu waxtu wu gën a bari waaw kon daal dundal ko li ñuy wax nafaqa dañ koy wax ci fiq moom góor gi la war loolu nag ci yii ma wax du ko génn mooy dundal ko ak wodd ko ak dëkkal ko ci bërëb ak wutal ko ku koy jàppale ca liggéey ba ak jumtukaay yi nga xam ne moom lay liggéey waaw bu fekk lu ko maanaam ki koy jàppale moom loolu moom bu ko kàttan maye rek moo tax ñuy wax foofu nag am na détails yu bari yoo xam ne xëy na du xaj ndax waxtu waa ngi dem bu dee nag dundal ko moom loolu la ko ca war mooy dundu bisam rek bis bu ne daal na fexe muy am lu mu xewloo di xewlu di naan ci lam soxla ci wàllu googu mu fexe ba loolee mu di ko jox waaw ak mboolem nag yi nga xam ne dana ko soxla ci bis bi ay ndox ak yéen demee loolu mooy dundal ki loolu nag bu saxee bi seet mu di ko jox moo xam da koy calculer ci weer bi jox ko wala mu dee bi seet mu jox ko lu mu ko mën a joxe rek na fexe ba loolu moom mat loolu mooy dundal gi loolu nag nu kàttanam toll rek waaw kenn du wax ne nangam la ko war a jox ci bis bi wala ci weer bi wala déedéet moom nu ko kàttanam toll rek bu fekkee ne am na xéewal mën naa seet daal nu ko xelam may rek ci loo xam ne ak yàq bu mu ci tàbbi bu fekkee mënu ko itam moom ba te borom kër bi te soxna si moom maanaam ëpp ko alal loolu ba maanaam xam nga soxna su ne xëy na léeg-léeg ñu bàyyi xel fa mu jógee ak nam fa daa dunde ak lam fa daa mën a am loolu nag dañ koy xool ci borom kër bi mu fekk si rek ak it fi kàttanam toll ci wàllu man-man ci alal bu fekkee mën na ko mu fexe ba mu bañ a yées lam daa dunde moom soxna si fa mu jógee bu fekkee ne kàttan mëtewu ko nag mu yem fa man rek ak donte yées na li soxna si daa dunde ndax suñu borom wax ne laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataha loolu mooy gàttal gi ba tey lu mel ne wodd gi nag moom it ba tey lay seet lim soxlawoo ci ak col rek ak yére mu di ko wutal waaw loolu nag deesu ko tënk moom it nu mu ko mane rek gën jaa néew nag mooy at mi moom mu xottil ko ci ñaari yoon loolu mooy li mënta ñàkk moom waaye bu ko kàttanam ëppee loolu it ba tey moom nu mu ko mane rek loolu ba tey ci li mënta ñàkk la ci dundal gi nga xam ne moom la koy dundal ak yor gi mu koy yor waaw
am na nag yoo xam ne tey ci misaal yi nga xam ne moom la soxna yi aajowoo ci ay diw ak ci loo xam ne du lu yàlla aaye loolu ba tey maanaam góor gi maanaam bëgg nañ mu di ko wutal kem kattanam ndax waajtaay jigéen waajtaay daa bokk ci mbiram waaj googi nag jumtukaay yooyu ci la koy man loolu nag jumtukaay yam koy defee loolu ba tey bu dee fuqahaa njëkk yi ñoom boole wuñ ci woon dégg nga bu feebaree nga war ko faj waaw ndax dañu jàpp ne loolu warut maanaam góor gi waaye nag borom xam-xam yi dañoo mujj dañ ko xiyaas ci lii nii ginnaaw waajtaay yi war na ko te waajtaay yi moom wéradi moo ko gën a rëy moo tax kon bu wéradee da ko war a faj kem kàttanam rek ak nam ko mane moom borom kër bi bu dee dëkkuwaay bi itam mooy na am bërëb boo xam ni dana dëppook xaalam moom góor gi ak soxna si la ci gën a néew nag mooy néeg boo xam ni lam soxla maanaam néeg ak yam war a àndal rek mooy ànd ak wanag ak fu ñuy togge te mu mën koo tëj goo xam ne bu ko tëjee du jot ak keneen dara loolu mooy la ci gën a néew bërëb bu mel noonu moom la war a wutal soxna si wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf léegi nag jëmmi nag lay ne ca biir kër ga nag ci ay jumtukaay ay tooguwaay yooyu moom da cee wut kem kattanam ba tey rek waaye jëmmi jumtukaay yi nga xam ne moo ne ci kër gi sax bagage ci kër gi toogukaay yeeg yooyu am na borom xam ñeneen ñi dañuy wax ne jëmmi soxna si sax la war bu fekkee ne lañ ko joxoon ci can ga mate na ko mu wut ko ca moo la xam ne can kon nii ñu ko tuutale nii moom mën na koo ëpp dal ndax can fi ne sëñ mag bi am na masoon naa joxe ndigalul képp koo xam ne aju na ci moom bu mu weesu ñaari téeméer ci ku ko am alal ku woomal bu dee ku woomalul moom mu yem ci téeméer ak juróom fukk waaye jamono jooju ñaari téeméer boobu mën nga ci jënd aw fas ak yeneen ak yu bare bari maanaam daa bari ñaari téeméer booba lu bari da caa xaj ci jamono jooja loolu nag yenn kilifa yu murid yi am na ñoo xam ne dañ koy yemale ci ñaari téeméer yooyu waaye ñaari téeméer xam nga mënul dara moom te matut itam rubu dinaar bi nga xam ne mënta ñàkk ci aqal mooy aqalu sadaq moo tax jàpp naa ne bu ma juumul Sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma moom daa waxoon nañ ko xayma ca jamono sëñ ba ñaari téeméer la mënoon a am waaw loolu moo indi woon ñetti junni yaakaar naa ci jamonoom wala lu ko ëpp waaye ay soriwul foofu waaw kon nag ndax sëñ bi sax ca biir wax na ne bu ca dugalee marchandise bu mu tee ñu jox ko soxna sa bu ca dugalee marchandise wala dara bu mu tee am na lu wax ne loolu xam nga bu fekkee ne mën na cee tàbbi moo lay xam ne kon jubluñ ci maanaam ñaari téeméer yu néew yi ala ay xaal jëmmi soxna si moom la nga xam ne moom la ko borom kër gi joxoon ci waajtaay mën na caa wut yenn bagage yi nga xam ne mënu koo ñàkk te warul borom kër gi yenn jumtukaay yi nga xam ne moom la kër gi laaj te warul borom kër gi yooyu mën na ko caa wut borom kër bi mën na ko caa jàppale foofu it ba tey am na yeneen détails yu bari waaye xam naa moom it waxtu yi du ko maye léegi nag jëmmi nafaqa boobu yi ñu wax mooy dundal gi nga ko war a dundal ak yi ni ñu ko waxee lépp am na yoo xam ne bu amee moom duutu warati góor gi maanaam nusoos bi ma waxoon léegi mooy bu fekkee ne jigéen gi daa xëy génn topp nanguututa topp ndigal borom këram di dox ci sagoom kooku ba moom dañuy jàpp ne ba dafa génn ak topp xaq yi ko doxoon diggam ak borom këram da ci am loo xam ne mëtalewu ko ba tax na loolu mën naa sax àgg ci dundal gi mu ko war a dundal fi ne dootu warate yi ñu wax ni ci dëkkal geeg koddaay leeg loolu ba doot mën na ko bañ a warati fa in ataanakum fala tabghu alayhinna sabilan waxoon naa ko ci njël loolu la suñu borom waxoon nekk noonu itam bu fekkoon dem na ba moom borom kër bi da koo mën a tut nga xam ne amul lenn lu mën a joxe ci kër gi ngir ñàkk loolu ba da koy wàcc ba tey ndax laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataha ni ma ko wax léegi loolu nag boo dañuy wax soxna si mu tànn bu ko neexee des ak borom këram ba keroog yàlla soppi jamono suñu borom soppi jamono ji bu ko neexee mu sàkku ñu bàyyi ko mu fase ko waaw ba tey bokk na ci nga xam ne mën naa
tax dépense bi ak dundal gi ak noonu yooyu ma wax noonu dootu warati borom kër gi mooy bu fekkee ne soxna si daa faatu bis bi mu faatoo rek fi mu ne booba moom maanaam dund bi waratu ko moom borom kër bi. bu fekkoon borom kër bee faatu it noonu tey borom kër bi fekkoon da koo jox dund bu at ñu dox ñaari weer rek borom kër bi faatu bis ba mu faatoo la ci des moom soxna si moomatu ko ndax dundal ko waratul borom kër ba ndax jóge na fa ba tax na at yi nga lam ko joxoon ci dépense ci weer yi ci topp yëpp day jàpp ne moomeelu borom kër gi lañ ko jàppe ne ko doon fekkoon da ko passé mu dog xam nga dafa am ñaari passé fayli moo xam ne da nga ko mën a fayli ci idda ji ak passé mu dog moo xam ne faaw rek ginnaaw ba ñu fasaat ko loolee nag bu fekkee passé mu dog la moom ba tey dund bi du ko war bu dee passé payda nag loolu moom diirub idda ja mën na koy dundaale mën na koy dundal waaw am na yoo xam ne nag du tax moom dund boobu wàcc borom kër bi mooy fekkee ndey soxna si daa wéradi goo xam ne tey na xëy na mënta seq ak moom dara loolu ci misaal fekkoon nañ koo tëj wala iyaazu billahi moom soxna si ci loo xam ne du ak tooñ gum def du mooy yàlla gum def xëy na dañ koo tëj rek ngir ay jafe-jafe yu am wala ñàkk déggante wala yu demee noonu loolu ba teewul dundub soxna si ba tey moom la war nga xam ne fi ne moom diir ba bépp moo ko war a dundal bu fekkoon dafa tukki itam di aji donte amu ci ndigalul borom këram it yooyu yëpp waa dund ba ak la muy ajoo ci tukki ba yëpp moo borom kër bi la war ak yeneen yoo xam ne xëy na ni ma ko waxee jotaay bi du ko may ñetteelu xaq yi nga xam ne moom la borom kër bi ameel soxnaam mooy mu may ko mu fexe ba soxna si di mën a jokkoo ak i mbokkam ak ñaari waajuram rawatina maanaam loolu soxna su ne moom dafa bokk ci ay xàqam muy mën de siyaare ay waajuram loolu borom kër bi sañu ko aaye waaw bu fekkoon daa giñ ci ne maanaam bu mu ko siyaare di sax faw ba moom ngiñ loolu dañuy jàpp ne ngiñ lu teeñ la waaye moom faw moom da ko war a siyaare daa war a siyaare ay mbokkam di leen jokk waaw ak lu ñu sori bu ko neexee rek moom soxna si bu ko neexee nag mu toog bañ a dem waaye bu bëggee jokk ay mbokkam rawatina ay waajuram loolu waru ko aaye loolu ci yim ko amee la nga xam ne mënta ñàkk ci la bokk. ñeenteel bi mooy bu fekkee ne dafa yor ay soxna yu bari mu yemale leen maandu ci seen diggante loolu ba tey ci xaqi soxna si la bokk te góor gi ameel ko ma fex ba maandu ci diggante ñamu denc waaw. juróomeel bi mooy soxna si des ak maanaam di askanu ca njaboot gam bokk loolu dafay dañ ci wut ak tubaab bi xam nga soxna bu amee borom kër rek léeg-léeg dañ koy askan ci borom këram wala mu jël santu borom këram dolli ci turam ak santam waaye loolu ci lislaam moom desu ko def maanaam jigéen gi daa war di askanu fa mu bokkoon ak njaboot gam bokkoon des ak itam aw santam amul lenn luñ ko yokkalaat itam ci turam ak santam waaw desu ko jox itam turu sant wala santu borom kër gi wala déedéet loolu daal mooy gàttaluk yi nga xam ne jigéen ju ne am na ko ci borom këram ci ay xàq. ñetteel bi nag mooy yoo xam ne moom ñaar ñëpp la war loolu la ca jiitu mooy fexe ba ànd ci njëkk ak teraanga ak dundin wu rafet waaw di muñalante fexe ba seenu dund ñu tabax ko ci kaw maanaam ak bëggante ak jàppalante ak yéenante jàmm ak kenn ku ne di def sa kem kattan ngir ka ca des dégg nga am lim bëgg ci yow nekk ci jàmm itam ngeen ànd bu rafet boo xam ne ak cofeel moo koy lal ak ànd ci loo xam ne lépp dana gërëm loo suñu borom moytu lépp luy xajamal ak dund moom la suñu borom wax ne wa aashiruhunna bil maarufi fa in karihtumuhunna fa asaa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fihi xayran kathiran maanaam boo demee ba am lu la naqare ndax nit doomu aadama léeg-léeg mu am ay ñagas-ñagas yoo xam ni ak dund gi ñagas ki rek ak léeg-léeg xëy na du sawar ci yu bare waaye loolu lépp bu amee itam teewul góor gi wala jigéen gi kenn ku ne daa war a sàmm boppam sàmm sëy bi itam
bàyyi xel lu bare bari ba bañ a wax mbaa mu jëf loo xam ni day xajamal ànd bi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo ci roywaay ba gën a mag. waxoon na soxna Aysa ne ko kuntu laki ka abi zar'in li ummi zara, te loolu mooy ànd ak moom ci dundin ak njëkk ak teraanga dundin wu rafet. loolu nag la koy indi, la ko mën a indi ànd bu rafet boobu mooy fexe ba kër gi ñu ci maanaam ñu fiy doxal lislaam ñu fiy doxal lislaam li lislaam digle ci kër gi ñu sàmm ko, jiital ci nuyoo di joxalante ay hadiya, di leebirante, di dimbalante itam ci mboolem lu morom ja nekk mbaa mu bëgg ko nga jàppale ko ca ci xalaat ak ci jëf ak ci wax ak ci lépp rek, ak di waxtaan. kenn ku ne am waxtu woo xam ne danga koy may sa morom ci sa bopp. bu dee jigéen gi liggéey kër gi ak yeneen i mbiri boppam bañ koo soxlaal wëris borom këram, borom kër bi itam bañ a topp liggéey ba muy liggéey ci biti rek ba fàtte kër gi ak gën a demee. loolu nag moom la yonente bi digaloon Sayyidina Abdullah ibnu Amr ibnu al-As nga xam ne dafa wax ne yonente bi dama wax ne ma yow de dama la digaloon nga maanaam ngay woor bëccëg gi ak di taxaw ci guddi gi di julli ci guddi gi. mu ne ko ah kay yaa ma ko digaloon de ne mu ne ko loolu nag na ma la ko digale mooy del woor léeg-léeg ngay dog guddi gi del nelaw ci guddi gi léeg-léeg nga jóg rek maanaam am jamono yoo xam ne da nga ci jaamu yàlla, am jamono yoo xam ne da nga ci nelaw. ndax fa inna li jasadika alayka xaqan wa inna li aynika alayka xaqan wa inna li zawjika alayka xaqan wa inna li zawrika alayka xaqan. ndax sa jëmm ji dafa am xaq ju mu am ci sa kaw, te mooy léeg-léeg nga di ko noppal. bët bi noonu sa soxna itam dafa am xaq ju mu am ci yow, ñi lay siyaar si itam am na xaq yu ñu am ci yow. kenn ku ne na ngay fex ba jox ko xaq ji nga xam ne moom la am ci yow. ba tax na lépp luy xajamal ak dund maanaam ñu moytu ko dafa bokk ci liy rafetal ànd bi. te loolu la ci jiitu mooy jëllale ak jéggale ak dummo yu bare bari ak di bàyyi xel kàddu yi nga xam ne moom la kenn ku ne di wax ci ñoom ñaar. ndax nit ki dana wax kàddu koo xam dootu ci mën a tey génn. waaw di jëflante ci teraanga ak njëkk ak lu rafet. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko mas a laaj ne ko maanaam jigéen lu ko war ci borom këram, mu gàttal ko ci ne ko tut'imuha ida ta'imat. maanaam borom kër bi bokk lu ko war ci soxnaam mu ne ko tut'imuha ida ta'imat wa taksuha ida tashayat wala tadribu alwajha wala tuqabbixu wala tahjur illa fi lbayti. mooy na koy jox maanaam di ko dundal, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan, di ko wodd itam, te bu mu ko dóor rawatina ci xar kanamam dóor yoo xam ne da koy lor. rawatina bu mu ko wax lu ñaaw itam, bu mu ko tong itam, bu mu ko tong rawatina maanaam lu génn kër gi. loolu am na bu ne ba jafe-jafe am na lu ñu ko lijjantee. tong mën naa am mooy bàyyi ko ab diir boo xam ne day mel ne ku ko mere. loolu mën naa am ngir am lu ñu lijjanti. loolu dafa am lislaam am na nu mu koy fu mu ko diglee. ndax jekkeek rek bàyyante wala fasante loolu lislaam moom gërëmu ko. la mu gërëm mooy am na nu yoon wu mu teg yoo xam ne ci lañu war a lijjantee. bu demee ba lijjanti mënta am nag boo lu fasas ñu sosali ko. loolu kon ka ci gën a kawe nu mu ko dunde moo yonente ba sallallahu alayhi wa sallam moom lañ ci roy ci wet ko. waxoon na ne akmalul muminina imanan ahsanuhum xuluqan wa xiyaaruhum li nisaihim. waaw wax na ne ki ëpp ak ngëm mooy ki gën a rafet jikko. waaw daane nag ki yàlla gën a tànn nag nga xam ne moom mooy tànneef bi nga xam ne moom la suñu borom mu gën a bëgg ci jaam ñi mooy ki nga xam ne moo gën ci ak njabootam ak i soxnaam rawatina. am na fu mu waxit ne soxna yi yéen góor ñi ba yonte bi li mujj dénkaane mooy maa ngi leen di dénk soxna yi ngeen àndal na ngeen leen yërëm te ànd ak ñoom ci njëkk ak teraanga te bañ leen di lor. ndax jigéen dafa xam ne moom am na noo koy jubbante rek mën nga ko far damm. li mel ne ab yax ci yax la ko misaal am na noo koy bëgg a jubbante rek mën nga ko far damm.
loolu nag di ko bàyyi xel lu am solo kon dund ci anam gu tegu ci njekk ak teraanga loolu lu maanaam bokk na ci li nga xam ne mënta ñàkk waaw rawatina nag am na loo xam ne yonent bi wax na ko ne soxna yi moom am na ñaar yu mu leen meral maanaam jafe-jafe sëy am na ci yoo xam ne ci góor gi moom moo ëpp ci góor ñi la ëpp waaye am na ci yoo xam ne ci jigéen ñi la ëpp mooy yonent bi dama tudde woon kufraanul ashiri mooy am na soxna yoo xam ne bu ñu meree rek dañuy xëy ne masalan mosoo maa defal dara waaw maanaam xam nga loolu boo ko waxee góor day mën na caa mer waaw moo tax yonent bi daana wax ne loolu it soxna su ne war na koo moytu ci diggam ak borom këram ndax nee na ba mu demee sawara waaw bismillah kaddu ga waaw bismillah ma yokk ko bismillah waaw yonent bi daa wax ne ba mu demee ca rañaan ga ba mu demee sawara dafa fekk jigéen ñu bari ñoo xam daa laaj ñii lu leen fi indi ñoo leen ñoom de dañ daa weddi njekk mooy dañuy ànd ak seen borom kër xëy na mu am loo xam ne daana ko jéem ci ñoom waaye bañ mere rek ñu xëy suba ne dégg nga ne ko mosoonoo defal dara loolu nag day am maa raaytu xayran qat dara lu baax daal mosoo ma ko defal mosoo ma defal dara loolu nag ba tey ndax lee ma njëkk a wax xam nga góor ñi la ko wax lii nag moom jigéen ñi la ko yii yëpp nag bu àndee day indi dund ko jag waaw ñaareel ba ci nga xam ne ñoom ñaar ñëpp la war nga xam ne kenn ku ne mën nañ ne xàq la joo xam ne sa morom ameel na la ko mooy ñu maanaam ku ci bëgg a wéet ak morom ja bëgg a séq ak moom li góor di séq ak jigéen li borom kër di séq ak soxnaam loolee ka ca des fekk si ko moo xam góor gi la wala jigéen loolu ba tey xàq la joo xam ni ñoo ko bokk ñetteel ba mooy donnante maanaam ku fi njëkk a jóge sa morom da lay donn waaw da lay donn walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad ak li wax ne wala hunna rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad kenn ku ne ñoom ñaar xàq la ci yow bu fi sa borom kër jógee wala sa soxna jóge fa nga donn ko léegi nag am na koo xam ne moom bu doon ñaar ñoo xam ne bu ñu àndoon moom doon du fa mën a am mooy ab julit ak bu yéefar yonte moo xam ne laa yarisul muslimul kaafira wala yarisul kaafirul muslima ma jeexale ko ci wax li ma njëkkoon yu ñu mooy nusoos mooy buñ demee ba jafe-jafe am nga xam ne soxna si ci misaal moo bañ a topp borom këram dégg nga ñaawal itam ànd gi mu ànd ak borom këram dégg nga sàggan itam ci xàq yi ko war nga xam ne ci misaal nu ngu wut maanaam yaatalu ko ci boppam daal ak li mu bëgg ci moom wala muy génn ci kër gi di dem ci bërëb yoo xam ne borom kër bi du ko yëg te du ci am ndigalam te gënalu ko wala muy tëj bunt maanaam buntam fi kanam borom këram ak yu ni demee rawatina nag xaqi suñu borom yi nga xam ne julleeg woor ak yooyu nga xam ne yooyu yëpp bu àndee loolu la ñuy wax nusoos loolu nag bu dee mën naa am ci wetu soxna si waaye mën naa am ci wetu góor ñi itam dañ ko wax léegi bu soobee Yàlla loolu nag dafa am nu ko lislaam saafara dégg nga la ci jiitu bu dee ci xaqi suñu borom yi moom rawatina ay julleeg woor ak yooyu loolu waxoon naa ne góor gi da ci war di sóob jigéen ji la ci jiitu nag mooy di ko ca waar ak di ko leeral ba mu leer ci moom ndax nit ki du bëgg lu mu xamut li muy gëm itam faw day leer ci moom rek wér ci moom mu doog ko gëm moo tax diine ji ak li yàlla bëgg ci moom mu di ko leeral kem kattanam la nga xam ne moom la koy digal itam ci ay mbiri boppam it loolu it mu di ko leeral ba mu leer ci moom ak la tax mu bëgg mu di ko def ak la tax mu bañ muy def safaan ba waaw tey bu fekkee ne nusoos mi moom daa am moom nga xam ne jafe-jafe daa am boo xam ne xëy na yée ko sabab wala yeneen yu ma tudd loolu ba la ci jiitu mooy wax ak moom waar ko fa'izuhunna loolu la suñu borom wax ñaareelu jéego bi bu fekkee waar gi ak wax ji jëriñu dara mu foñ ko ab diir moom góor gi maanaam xañ ko boppam ab diir boo xam ne jëru du yàgg xëy na am na ñu koy tënk ci 4 weer rek am na ñu ne sax wërta weesu 1 weer ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa lu mel noonu masoon naa dox digg ma ko ay soxnaam booba ba jafe-jafe amee yonente bi ne weer wii de du kenn du ma gis ci ñoom noonu na mu ko defee noonu mu ko waxee woon noonu la ko defee dafa leen a beru lu mat 2 fukki fan ak juróom-ñeent
sallallahu alayhi wa sallam wax xadis bi Buxaari net li ma ngi ci Fathul Baari bu Ibnu Hajar. léegi kon loolu mooy ñaareelu kii bi mooy xañ ko boppam ci yu bare bari ba mu xam ne am na lu ko naqari. ñetteel ba nag moom mooy mu jëflanteeg moom xupp ko bu fekkee ne mën na ko xupp bu fekkee loolu lépp nag jëriñu ci dara nag mu doog a nag te nga dem ci ay mbokkam waxtaan ci ak ñoom ak kilifa yi soxna si. kilifa yi itam wala attekat bu njëkk nag daa am attekat boo xam ne wàllu googu lay lijjanti ci lislaam loolu nag xëy na gën a amatut ay kilifaam rek ci lay mën a dellu. bu fekkee ne maanaam jafe-jafe bi daa nekk ci diggante ñoom ñaar ñëpp dégg nga waa dañuy bëgg kilifay jigéen gi ak kilifay góor gi daje ñu tànn ci ñi nga xam ne ñoo maanaam ñi féete góor gi ak ñi féete jigéen ji xëy na ñu wut fa lu ñuy wax xakam mooy ab àttekat koo xam ni day mën a maanaam dox tànki jàmm kooku nag day aji mu nekk ab julit nekk asgor nekk góor nekk ku kàllafe nekk ku maandu nekk ku dégg lislaam te am xam-xam loolu dañ ko wut ci wetu góor gi wut ko ci wetu jigéen gi ñoom ñaar nag buñ dajee dañuy waxtaan ci luy defaraat diggante bi moom la suñu ma wax ne wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'athu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma bu fekkee ne ñoom dox mënuñoo fex ba diggante ba dégg nga jàmm am ca wala boog ñu mën a ànd ci jàmm ak njekk ak teraanga wala maanaam mu jag bu fekkee mënuñoo fexe ba diggante ba jag ba attekat bi maanaam kilifa gi moom ba day tas bi na mu koy tasee nag mooy ba menn passé lay doon moo xam ñoom doonte ñett maanaam passé ñetti yoon lañu wax sax lu mën a xew rek menn passé lay doon maanaam ba dañuy jeexal diggante bi waaw mi ngoog loolu nag ni mu amee ci wetu jigéen gi noonu la mën a amee ca wetu góor ga waaw bu fekkee ne góor gi dafa am xaq jigéen joo xam ne yenn ci xaq jigéen yoo xam ne mëtalewu ko ba tey jigéen ji itam sañ naa dellu ca ay kilifaam jàmbat leen ko leeral leen ko ñu dox ca tànk comme ni mu ko waxee ba diggante ba jagaat